anormal paa bi mu ngi toog xool leen paa bi avec son âge là xam ngeen paa bi munul def dara nekk bokkul si manifestation bi sax mu ngi nii fii Bignona la ñu tiré paa bi fu mu toog paa bi mu ngi nii di naj paa bi dara du ko dal bu soobee yàlla mu ngi nii lii c'est anormal paa bi bokkul si marche bi xam ngeen paa bi avec son âge xool leen fu mu toog xool leen est-ce que lii yoon la est-ce que lii yoon la ah est-ce que lii yoon la paa bi xoolal ngeen ne Macky Sall lan la bëgg si doomu Casamance yi ah vous voyez paa bi nga xam ne que bokkul sax si grève bi bokkul si manifestation bi regardez le vieux à son âge là vous pensez que ce vieux là fera partie des manifestants ça c'est normal ça on dit un pays ça c'est le Sénégal ça c'est une honte regardez paa bi bul jooy mbokk yi internet yi seetaan NDC TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm mbokk yi image yi doy waar la ma ngi xew fële ca Bignona manifestation bi nga xamante ni amoon na foofu noonu góor gi nga xam ne ay atam bëri na lool ngeen gis mu am gaañ-gaañ ci manifestation yi lii doon lu métti lool waaye nag yàlla suñu borom waxoon nañu ko ci alxuraan ni wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasatan dawal fitna joo xam ne doo ca dara waaw ndax mbokk yi fitna mën naa am tàmbaliment waaye bul xam fu mu yem ca limite tamit doy na waar ñu ñaan yàlla rek yàlla na lépp mujj ci jàmm Ousmane Sonko suba jàmm la nar a wuy ji coow li nga xam ne moo tax digganteem ak Mame Mbaye Niang ñu ngi ñaan yàlla na ci jàmm mujj Ousmane Sonko dem si jàmm ñëw si jàmm fitna bañ a am kenn bañ a yàqule ndax mbokk yi lii manifestation yi bu amee dina bëri ñu ci yàqule ñoo xam ne seen yoon du ci nekk te loolu dafa jar a suuraale bu baax mbokk yi Sénégal lambda bi nga xam ne moom yoonam nekkul ci manifestation yi day liggéeyam di xëy di daan doole lu mu dundale njabootam manifestation yi ñëw muy ñàkk ci bagaasam du am lu mu dundale njabootam du am lu mu yónnee ay mbokkam ca boo ci yàqulee amul kuy ñëw di la dédommager wala mu lay fay amul kenn ku la ko ci yàqale del wala mu di la fay loolu tamit dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi loolu moom ñaax la goo xam ne dañ koy ñaax suñu bopp waaye di leen ko ñaax képp koo xam ne yaa ngi waaw ca yu mel noonu yu mel nii bu amee ba yàqu-yàqu li am ci amul kenn kuy nangoo gàddu responsabilité bi que ne moom yàqu-yàqu yi ci moom la jógee moom mooy fay ñi ci yàqule amul ñenn dong nga dégg ñu ni fay nañ leen mooy Auchan yi ci yàqu woon ak Total yi nga déggoo ñu ni xuma état Sénégal moo leen di fay nangam ak nangam waaye ñin ci tojoon seen i place wala ñin ci yàqoon seen i taabal ci marché yi taal seen i taabal yàqal seen i bagage amoo ci koo ci dégg ñu ni état da koy dédommagé wala nangam loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax manifestation yi bu amee ku nekk na nga xam ni nga ciy demee